dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah dal leen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. mbiram Ousmane Sonko wàccaay élection présidentielle bu 2024 mooy li yitteelati yéene kaay ci àllarba tey ji ñaar fukki fan ak juróom-ñaar weeru décembre atum 2023 le quotidien journal bu Madiambal Diagne bi ma nga ba tey ci bindub Ousmane Sonko ci liste électorale yi yéene kaay bi nañu ngir gàllankoor loola agent judiciaire de l'État dem na ca cour suprême yóbbu fa pourvoi démb la ko yóbbu ca bés ba mujj ca délai ba nu ko mayoon Vox Populi ne dafa ñadd boobale délai ba mu jeex tàkk talaatab démb jaa desoon ca la fa xëy moom agent judiciaire de l'État yóbbu pourvoi en cassation ngir dogal ba juge tribunal bu Ndakaaru joxe Ousmane Racine Thion ñu neenal ko ba Ousmane Sonko kenn du ko mën a bind ci liste électorale yi critique gis ne agent judiciaire de l'État mooma jusqu'au boutiste la maanaam dafay dem ba jeex ci mbiram Ousmane Sonko gi dara yitteelu ko lu dul Ousmane Sonko bu mu bokk ci élection yi sursaane waaye loola teewut Ousmane Sonko moom déposé na dossier candidature am ca conseil constitutionnel yéeni kaay bi ne constat d'huissier la ca njàmbaas lépp lu ñu ko xañ ak nañ ko xañee ab huissier dëxëñ na ko ci këyit ñu yóot ko juróom-ñaari sage Sud Quotidien ne fi mu ne ñooñaa moomee va juróom-ñaari sage yooyu la ñëpp yi déglu gannaaw ba ñu déposé dossier candidature yooya Le Soleil ne dossier yañ fa yóbbu ñu ngi toll ci juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent 79 candidats à la candidature yéene kaay bi ne moom lañu am ci biléb élection bu pare campagne bi war a tàmbali juróomi fanweeru janvier ak ñeenti fanweeru février buñ sukkandikoo ci CNRA Le Soleil di becc lañu war a xam ca boobale procédure laata muy ñëw ci mbiram Ousmane Sonko mi yóbbu candidature am ca conseil constitutionnel doonte agent judiciaire de l'État noppeegut ci ay mbiram laas ne ban déposé ba noppi nag ñoom candidat yépp ñu ngay déglu juróom-ñaari sage enquête ne farata gaa ngi doog a tàmbali les choses sérieuses commencent buñ sukkandikoo ci boobaleb journal bi di la témoin moom la ko jaaxal mooy candidat ya jóge ci ñaar téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn daanu ba ci luy tolloog juróom fukk ñu ca baree bari yéene kaay bi ne riir doo nga leen ca dugaloon départ gaynde arrivé muus lan def coow li nu fu yëkkati yépp ak seeni fiche de parrainage yéen jëli ji woon yéene kaay bi ne conseil constitutionnel moom yegguñu fa sursaane xob yu dee yaa wadd ca buntu conseil constitutionnel googa point actu ne maa leen di wax la waraloon candidature yu bari yooyu ak lees waxul ga ca ne yéene kaay bi ne balay loola lépp nag faaw ñu sàkki fexe daal ba ku mënta dem doo dem jëli fiche de parrainage di sonal nit ñi wutum fiche googa sax yéene kaay bi ne la ca kenn dut fay dara moo tax ku jóg dem jëli caution ba yit journal ba ne kum neex déposé kum neex dem jëli amul lenn lu cay gàllankoor te la ca gaañu baree bari di wut mooy fexe xool candidat bu gën a jekk gannaaw boo defee sam riir ba nuppi nga dem waxtaani jeeg moom wut loo ca am la sampaw laaj ci ñooña deltu ginnaaw ci élection présidentielle bu 2024 ne grandeur ou faiblesse maanaam néew doolee leen ko yóbbee am danoo seet lu jaadu ñu def ko fi ak tontu lay ñëw Thierno Alassane Sall di artu ca Walf Quotidien naan réew mi ñu baree bari jàpp nañu ne kenn mënu fee sàcc ci élection waaye demeewul noona ger gi ci parrainage bi joxoñ na ko ne xaalis bu baree bari xëpp nañu ko ci wutum parrain gi Ousmane Sonko mbaadu daa am beneen palang 24 heures wi leew laaj la xëy samp ne palang booba di bot secret mbaadu Habib Sy la waral yéene kaay ba jàpp ne lu mën a nekk la mooy kàddu yi Habib Sy yëkkati woon fukki fan ak juróom-ñeent weeru novembre atum 2023 ne candidature am ak candidature bu Ousmane Sonko daa lëkkaloo booba jamono yor bi lëkkale candidature Bassirou Diomaye Faye ak lu kenn mënta dàq yéene kaay bi ne amul fu juróom-ñaari sages yi Mamadou Badio Camara ki ñooñam mën a jaar ba tee ko bokk moom Bassirou Diomaye Faye tribune ne ñi seen bokk leeragul kay mooy Karim Wade ak Khalifa Sall yéene kaay bi ne du samay kàdduy Mame Mbaye Niang la moom ministre ba ca boobaleb journal ma nga naan bu fekkee lan waxtaane woon ca dialogue ba nas ko sottiwut danoo war a woowaat ña ca bokkoon ñëpp joyanti lépp lay firndeel kàddoom yooye nee na mooy commission politique ba lijjantiwul mbirum amaan ya di alamaan yañ tegoon seen ndodd te muy lu leen mën a gàllankoor ponkale élection présidentielle bi nu dëkkmal di Amadou Ba Ousmane Sonko Khalifa Sall ak Karim Wade mooy tirage bi nu war a def alxamis yéene kaay bi ne ñu ndaw ña nag yëf ya mën naa doon chance te ñoom seen mbamba jaare ca maase waaye lay muccal yooyele ponkal mooy parrainage parlementaire ba nu am l'indépendant ne lépp alxamis ñaar fukki fan ak juróom-ñett weeru décembre bi lay leer ndax ca la conseil constitutionnel di amal tirage au sort xam ana ñan la ñuy njëkk a xoolal seen parrainage ak ña ca topp booba jamono ci Les Échos kenn ci leader yi topp ci ginnaaw Ousmane Sonko El Hadji Ibrahima Mbow mi doog a bokk ca Lagos ma ngay sàkku alalu askan wa fan ko dugal ñu leeral ko sàkku na itam dossier Ousmane Sonko bi jàll ca conseil constitutionnel waaye nag nee na bu nu nax seen bopp li leer mooy état ci boppam kenn mënta wañ loxoom ba lu yoon dogal mu doxal ka Les Échos ne lii kàddu ñaari magistrat la yu ñu taataan seen xalaat ci tolluwaay réew mi ak mbiram Ousmane Sonko ca mbir mooma sax magistrat ya déggoowuñ ca ñaar ñiy Les Échos taataan seen kàddu neenu ca cappaandaw la ay coppite dong moonu ci mën a génne Ndella Madior Diouf moom génnagut ci mball gi
source a ne retour de parquet la am démb waaye ñeenti tuuma yu diis gan lan teg ci ndoddam. Libération ne maa leen di limal lan koy toppee jàpp leen homicide involontaire, maltraitance d'enfants, mise en danger de la vie d'autrui, exercice illégal de la profession de médecin, ouverture et exploitation d'une pouponnière sans autorisation administrative, traite de personnes maanaam faat nit te tayoo ko, bundu xataal ak toroxal xale, taxit dundub doomu aadama nekk ci xortu gerte, doxal liggéeyub médecin te doonoo ko, ubbi pouponnière te amoo ca ndigal amoo ca sañ-sañ, waaye it jënd ak jaayub doomu aadama. yéene kaay bi ne lii lépp l'enquêteur yi teg ci ndoddum Ndella Madior Diouf. Ndella mooma jàppee woon boppam docteur bay réew lay jigéen ka ko doon jàppale ci loola Cheikh Tidiane Ndiaye ne ñetti yoon jàppale na docteur Ndella mu réewle ay jigéen ñu muccut mooy bébé Youssou Ndour, bébé Akon, bébé Zuleyka, Ndella Madior Diouf, bébé Mohamed Samba Ndiobène Ka, bébé Marema, bébé Bijou Ngoné 1, bébé Juma Jeng Jaxate. ñoom ñépp journal bi nee na danoo faatu ci anam yu metti bébé Akon moom yéene kaay bi ne ca paan bu fees dell ak galas lanu nëbboon ab néewam. bébé Madické Niang, bébé Mbaye Dieye Faye 1 ak Reine de Saba 1 moom kenn xamul funne. El Hadji Sène animateur ca Safir FM doon liggéeyal Ndella Madior Diouf. yéene kaay bi ne ca kanam enquêteur ya nangu na ne rob na ñaari liir ka ko may mu def ko ca sëgi Yoff. journal bi ne ñu ngi koy wër ki waral lii lépp nag di ko wesaare vidéo Ndella Madior Diouf booba ca réseaux sociaux yi. AS ba ko enquêteur ya dégloo nee na moom dégg na ñay liggéey ca Ndella Madior Diouf mooma ñu ne am na ci bébé bu nu jaayee juróom-ñetti million ci xaalisu CFA. leneen lu doon xew ci kër Ndella Madior Diouf googa te Libération yeggeen ko mooy biberon bañ doon jox xale ya. journal ba ne ndoxub robinet lañ ca doon def dolli ca xorom kenn ca nunu yaa toj kaas ya ca kanam enquêteur ya. Le Témoin ni ki toj kaas yi dëgg kay mooy Pape Samba Mboup ca booba lépp journal moom Pape Samba Mboup ma nga naan Amadou Ba mënta gagné élection présidentielle bi nu jëm. Coupe d'Afrique bi nu jëm nag xeeñul neex ca boori Everton ndax stade nee na Idrissa Gana Gueye gaañu la amee gujur tiitaange ku lay jaay itam gaañoo tax ñu njort ne booba lépp kan du ca bokk. Sadio Mané moom stade ne ma ngay toj Arabie Saoudite fan yi dugal dong lay def doon def lu dul ñaanal leen kendal ak jàmm dig leen daje ëllëg inshallah. AGT News.